mbaa yéen a nga ca élection yu ñu jàppoon ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février gi ba dal nañ ko ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2024 ay waay li tamit mbaa jàmm la bés bi la journée député yu coalition Benno Bokk Yaakaar yi ak waa Wallu ñoo boole doon benn voté loi bi démb ci assemblée nationale yëgle kaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall ngir mu jébal léegi réew mi ñaari fan ci weeru avril gi dina toggaat gën ngaa yées fukki weer ci boobu réewum Sénégal yëgle kaay groupe média bi ne en tout cas daal démb dara seddul diggante l'opposition bu Sénégal nguuru Sénégal cëppee ci ndaw réewum Sénégal ndax député Wallu benn yi ak député Yewwi yi ak waa Taxawu Sénégal may taw yu dara laa lay wax ginnaaw ay saagante ay jokkalante kurpeñ ba ci gendarmerie yi dëkk démb ci assemblée nationale génnee député l'opposition bi ci pénc ma yëgle kaay bi li woon ñaar fukki fan ñaar ci weeru septembre atum 2022 lu ne mel lañu tollintuwaat démb ci assemblée nationale bés bi la journée Bara Gaye di député Yewwi ba noppi bokk ci parti PUR jël na dem benn lettre ngir ñu déglu premier ministre bu Sénégal Amadou Ba teg ci kaw table président assemblée nationale Amadou Mame Diop ñu ne déet na waay Barthélémy Dias député maire bu Ndakaaru sàkku dëgg laa lay wax nii ñu fësal décret bi dàq élection présidentielle yi nga xam ne le président Macky Sall waxoon barki de moo jaay ci moomu jàkkaaru askan wi taas ne bëgg-bëggam dëgg kay mooy motion de censure jëmale ci Amadou Ba premier ministre bu Sénégal ndaxte nee ne kon li war dëgg moo ñu déglu ko ginnaaw tuuma gën ñu teg ci kawam Le Soleil ak Les Échos ne assemblée nationale kay dàq na élection yi ba fukki fan ak ñaar ci weeru décembre gi te moom njiitu réew mi Macky Sall la mu bëggoon daal amee na ko te na ci député assemblée nationale gi daal la ko jaare rawatina ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak député yu Wallu Sénégal L'Observateur nag démb kay waa GIGN ñoo digg ci assemblée nationale génne député l'opposition bu Sénégal waa Benno ak waa Wallu boole seen doole doon benn voté mbir mi mu jàll yëgle kaabine nga yëg nga ñàkk yëg ci ay combat juridique ak ay combat politique yu doy waar la ñu jëm loolu tax ba société civile bu Sénégal samp guerre mondiale ginnaaw élection yu dàq bëtal ko ba 15 décembre 2024 ndax ñoom société civile bu Sénégal daal nee nañu dinañu def ay ville morte ay grève générale ay campagne digitale ba ci ay bés yoo xam ne bésu ñaan lay doon ngir réewum Sénégal daal tegwaat ci jàmm yëgle kaay groupe Futurs Médias bi li xew démb ci assemblée nationale daal doy na waar Bougane Gueye Dany ci témoin yéene kaay ne ñaar fan ci weeru avril gi nag bu weesoo président Macky Sall ne ko leen dootul nekkatu mukk président bu Sénégal ndax il sera légitime lii yëgle kaay bi ne borom parti de Médina Seck est-ce que yëgu woon li xew nii ci réew mi ndax ay fan a ngi kenn dégg ko kenn gisu ko Le Quotidien démb kay assemblée nationale daal tàng na jër laa leex ni diggante waa Yewwi ak Taxawu Sénégal ak député coalition Benno Bokk Yaakaar yi lëkkaloo ak waa PDS ndax fukki waxtu yoo xam ne ay débat yu tàng jër moo am ci penc ma te question préjudiciable yi daal moo leen boole yëgle kaay bi ne député yi Taxawu Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi yëpp la ñu génnee démb ci assemblée nationale bàyyi fa waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu voté mbir bi mu jàll dàq élection yi ba 15 décembre laas ne dàqub élection yi kay démb daal ci anam gu doy waar ak gu tàng jër la amee ci assemblée nationale ndax démb député Yewwi Askan Wi ko ñoo toogaanu assemblée nationale démb laa lay wax nii ngir fësal seen ñàkk ànd ci bëgg-bëgg waa Benno Bokk Yaakaar ak waa PDS ndaxte nee nañu daal mbir mu du jàll ndax ñoom député Yewwi daal nee nañu démocratie boobu nag la ñu rey ba noppi gas bu mu xul suul ko ci libération ne dàqub élection yi kay voté nañ ko démb par la force doole mbaam ci assemblée nationale te député yi Benno Bokk Yaakaar ak waa PDS daal ñoo fa jaar yokkal njiitu réew mi Macky Sall fukki weer yoo xam ne dina ko toogaat ci boobu réewum Sénégal ginnaaw bu ñu jàppee élection yi fukki fan ak juróom ci weeru décembre gi ñu dégmal ci atum 2024 gi yëgle cabinet président assemblée nationale Amadou Mame Diop moo woolu gendarme yi ñu dikk ci assemblée génnee ci biti député Yewwi Askan Wi ak waa Taxawu Sénégal ginnaaw bu ñu fësale seen ñàkk ànd ci projet bi ngir mu bañ a jàll mukk ci assemblée ndax toog nañu diiri goo xam ne lépp bloqué demul céngi dikkul mbay laat li tax ba Amadou Mame Diop woolu gendarme yi ñu dikk génnee gaay yi yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg élection présidentielle le 25 février kon léegi dàq nañ ko ba 15 décembre te lépp démb la xew ci assemblée nationale bés bi le jour ne recours yaa ngay taw ci conseil constitutionnel ndax muy Bassirou Diomaye Faye di Malick Gakou Cheikh Tidiane Dièye Mame Boye Diao Déthié Fall ak Thierno Alassane Sall ñoom ñëpp def nañu recours ci conseil constitutionnel ndaxte nee nañu li daal du jàll bés bi le jour ne fii fan yu néew laa lay wax ni dañuy xam dëgg taxawaayu juróom-ñaari saa yi nekk ci conseil constitutionnel ban tontu la ñuy indi ci bataaxalu gaay yi nga xam ne fësal nañu seen ñàkk ànd ci dogalu njiitu réew mi Macky Sall tudd yéene gaay ne en tout cas moom président kay jaay na doole dëgg gaay jaaree ko ci assemblée nationale ngir yokk mandat bii ba njeextalu atu 2024 gii Bougane Gueye Dany ne déggoo ma de bu weesoo ñaari fan ci weeru avril gile moom njiitu réew Macky Sall kon dootul nekk mukk président bu Sénégal ndax il sera illégitime te li mu ngooy nii jafandu ci nguur gi moom njiitu réew Macky Sall te du ko bàyyi ginnaaw jàppandalu député coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa parti démocratique sénégalais moom Bougane Gueye Dany ne askanu Sénégal kon jël seen responsabilité magistrat ba ci force vive de la nation yi ngir lii lépp mën a jeex Walf Fadjri askanu Sénégal kay la ñu war démb dëgg ci assemblée nationale ginnaaw taxawaaye député Benno Bokk Yaakaar yi ak waa PDS yi enquête na moo taxit démb kay Ndakaaru capitale bu Sénégal tàng jër la def ak i diwaan yu bëri ci réew mi ndax gaay wàcc mbedd bi becc seen mer ginnaaw lii lépp am ci réew mi libération de Moussa Bokar Thiam débranché tina Walf Fadjri ba noppi retiré seen licence ay waay li tamit mbaa jàmm la les écoles yi retiré nañu licence Walf Fadjri lii nag nekk bés bu ñuul kooku ci ëttu taskatu xabaar yi ci Sénégal loolu tax nag ba direction beeg employé groupe Walf Fadjri ñoom ñëpp woote si
ajuma samedi ak dimanche gi mu dëgmal ci Sénégal Walfadjri ne yow maître Moussa Bocar Thiam daal xanaa gàcce du la rey ndax ñoxoor njaay nga tëj télé bi moom njiital Walfadjri Cheikh Niass nii ku jàpp télé tëj nag mooy jàpp nga démocratie rendi mbaa nga taal ko te jëfu Moussa Bocar Thiam bi daal gàcce gu rëy la ci Sénégal bés bi la journée moom maître Moussa Bocar Thiam ka yemu rek ci tëj Walfadjri ndax connexion bi lépp la bloqué yéegle kaay bi ne tëju Walfadjri gi nag moo tax ba kuréel yi ngànk du taskatu xabaar ci Sénégal gépp laa lay wax ni muy CAP di SYNPICS ba ci convention des jeunes reporters ñoom ñëpp ko naqarlu bëgg nag mesure bi daal ñu teg ko ci lu gaaw laa lay wax ni yéegle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëng di ci ay bés yu lëndëm course lañu jëm ndax adu taskatu xabaar yi daal yëngu ne te nag ñoom ñëpp woote nañu mobilisation gu rëy ngir naqarlu kon jëfu Moussa Bocar Thiam gi jëm ci Walfadjri critique ne ay charge yu diis gann moo gàllu ci kaw Rose Wardini te ay mbiram nag léegi mu ci loxoy procureur ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yégle kaay bi ne kii arrêtera Zarko ginnaaw ndam yi mu tegle ci kaw gune yi ci lambi Sénégal bés bi le jour ne ñàkkum ndox daal moo la tugg askanu Kër Mbuki ndax lu toll ci fanweeri village yoo xam ne def na ñaar fukki juróomi junni nit yoo xam ne jafe-jafe dëgg lu ñu amee ci wàllu ndox ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn faraat boo xam ne la ñuy rootee saa su nekk mais da ngay seet loolu rek